ñëwaat nañu tey fii ci Thiome Caatu Fissel jëlaat na deuxième avertissement waaw ko am na kenn Fissel koy pousse la génne boo jëlee troisième avertissement da ngay ñàkk Caatu Fissel bu jaare may manuel Caatu doon na ko tànn waaw ndeysaan combat boobu jeex na de Diaré daan na Caatu Fissel waaw Diaré daan na Caatu Fissel waaw aka beneen combat mu ngi noonu ndeysaan diggante Cheikh Ndong Djilass Pa Moussa Sow Pa Moussa Sapeur Cheikh Ndong Djilass Pa Moussa Sapeur combat boobu jeex na de ndeysaan jël ba xaw na ma rëcc de ci jégalu ata Pa Moussa Sapeur bari daan na Cheikh Ndong Djilass Aja Olympique bu Gana contre Américain Boy Koungheul ana lay xare yoo xamante ne ñoo bokk benn secteur dañuy daje lu bëri xamante ne ñu bu baax seen combat du mën a yomb Moussa Olympique Américain Boy Koungheul yàlla seen combat du mën a yomb parce que xale yi dañoo xamante ñoo bokk benn secteur ndeysaan dañuy bëre lu bëri ku ne xam na sa morom li muy liggéey yàlla seen combat du mën a yomb
jël na ko par xool aca Fodé Mbissane Ndeysaan moo koy saafonte gaya nuy di leen tooñ Fodé ordinateur Yalla Syll waaw très fair play très sportif et discipliné waaye c'est normal dañuy ndeysaan ci grand frère la bokk moo tax ma ordinateur exemple bu baax rek la mën a wane un bon exemple ordinateur Yalla Syll Fodé Modou Mbaye tey noonu la duggee fii ci coom arbitre sifflé waat na combat boobu te Nokia bu Koungheul séeréer Mansour Tine ndax ke tax na gidma nuun Mamadou Sarr fadane téléphone dokor in te yoon fo fog yaayum Mansour Tine Nokia fo fog fapum a yoon fo xaritum a yoon fo am ndeysaan ñaari xale yaa ngi ca biir a andange a mujange an sagin na takka yaa koy kaaga rek a jara Mansour jël na benn avertissement i doonanga ten lakas te ndef ye Mamadou Sarr depuis Nokia taw jël ko Mansour rasu mo fanga boko no saate ñaari mbër yi am nañ njamb xoyel rañu en na yaxan taate fa Nokia am na njamb Mansour am na wiin wa njeg na yene no cambar ka no yàlla yi fata no wa mbaag na ñaag a ndax soxla wala gidma no ka pax kaga ko war ko kaga ko war no pesa e yitam nuno andona ne nekk no drapeau le gidma nu na paax ku ne jàpp na taxaw nu paax ndax nam nu songale lay doon wala lan nu yene an o xuudu yaa koy i mbaydanga bo xay ke i mbaag no ke ndef ye njoka nuun a jal njoka nuun a jal soom mbaag yaga kam pour i njoka yaga ko njegel to koy mete refna ina lay o ale kiinoxe ba moƴong pis a moƴong ɗap Mansour Nokia in yene mosu yena in pour i mbaag ngar tefe mene xaye ino yitamo mu ngi koy zongale la ilaha illallah Mansour Tine ndeysaan zongale na Nokia door ko ci suuf roga sax kini ko ni Mansour Tine tapange na alhamdulillah jërëjëf Mansour Tine soob Niakhar daan Nokia bu Koungheul ku onon ko ana pasara ga tam 205 ans 260 ca Mon Fatick Boy Nour Ndiaye bi faya ko am na sifflé seen combat 290 300 000 aful ko ni Mon e way bo he way afel ca aful Mon Fatick wala nga ne Mon bu Togi 310 320
Ami faya ko 340 350 360 370 380 390 waaye action amagul de jàppante loxo ama dagara de ama dagara fage de ñoom ñaar 410 waaw ñoom ñaar ku ne jël na avertissement 430 440 450 Ami moo yor ngemb lu weex li 470 480 490 500 000 wow waaye moo xew waaye noonu 500 000 fage de dagara 510 520 530 540 550 000 Église 5000 sifle waat na seen combat dem nañu pause ñu waat oui diggante moon Fatick Boy Ndour Ndiaye Ami oui fa bañi ndax la ñoom ñaar ku ne jël na avertissement passivité ku ne am na benn avertissement duk loolu fa joolaawe 5000 boobu moo des ci huitième de finale ñu dugg ci quart de finale poids léger Fat Sanfu 5000 Ndiaye Ami faya ko Boy Ndour moon Fatick laal la tànk ba génnaat 5000 ndeysaan ay loolu jeexalul lamb ja de fat ne ay fofado ko jala hure fana dena jega 5000 o hay faton taw ma du juuf yaa koy moon bal na ko naax moon Ndiaye Ami moon ak ca wet ga jogoy 5000 moon Fatick moon daan na ko koni moon Fatick daan na Ndiaye Ami faya ko de waaw moon coomi daan na Ndiaye Ami te dem nañu pause ñëwaat Monument Ndianda Ouss Diarekh bëri nañ seen première 5 minutes de combat jogoy oxe Pambay Ndiaye jogoy 2000 ku ne am na benn avertissement 2000 kuñ avertis Ouss ñoom ñaar ñëpp jël nañ dans avertissement Fasay Ñang 5000 Église 5000 oxe Fakuma Ñam Mbay ak Lo non fa morgo ko refna na nuun a jega mene 2500 adi deuxième avertissement pour Monument Ndianda waaw Monument jël na deuxième avertissement am ok donc kene aussi fatwe yo teranga ke mo xey rek Ndiaye Senghor a jega 6 yar Selbe Diouf a jega 6 yar Man Ndour a jega 6 yar Madan Dofe a jega 6 yar Fatou Koli a jega 6 yar Maimouna Daf a jega 6 yar Awalo a jega 6 yar Mam Diouf Ndour a jega 6 yar Mam Nini fa Aïssatou ndokor ko ba kene ko tutio a jega 12 yar de ndik Bir Sadj a jega 6 yar Wali Sen a jega 6 yar Aliou Cissé Mbassis a jega 6 yar Mam Biram Cissé Mbassis a jega 6 yar Mam Hamad Fam a jega pay ndiwe Ibou Cissé a jega ndoki pay ndiwe Moussa Bamba Mbassis a jega 5000 francs Mam Diaher Sarr a jega 6 yar Ngor Sarr a jega 6 yar merci Monument Ndianda Ouss Diarekh joko njal équipe Modaxaan délégation to bu njila ñu ay ren présenté a gara fa wax dëgg fa doole in way gidman santana paax 400 000 de francs CFA mooy délégation roga kay fo kay naku mais kene xatna xe daal o remplacer ba ka xupuna waaye Ouss Diarekh am na njamb de anda yo mi ñomi équipe Modaxaan koy fàq na Monument léegi mu rëpp jogaat a cata ndef a paƴ sa ndef yaam roog ino no kiin Diarekh Monument a eeto nekk le poussière te ref Ramatoulaye Ndour Ramatoulaye Ndour wax dëgg ne a wara ñaanel a paax a paax a ci'ma ɓuuɓa a ɓuuɓa lool to yit bo falwa fana fela o an ke o leya nda wene ngenu na xaye den ndef xaye ngenu njom na 0 franc i taga xaye bo limata nangam million roog fa den fo xan seen combat bi du jeexee ci avertissement fo tokor den wala bo na xaɓi den kon joko jal Monument am na ñaar dara wage noonu général Diarekh am yaakaar benn ne fop xene nangenoonu na paax ñoo koy forcé njiriñ den
Ous am na ngemb Ous Monument way Ous Diarekh daan na Monument Ndianda Ous Diarekh daan na Monument Ndianda Pa Moussa Pa Moussa Bargny daan na Moussa Olympique waaw Pa Moussa daan na Moussa Sarr Fodé Mbissane Mboudaye na Ngoundiane wala Ndiaga Niaw Pa Moussa Pa Moussa Bargny daan na Moussa Olympique waaw Pa Moussa daan na Moussa Sarr Fodé Mbissane Mboudaye na Ngoundiane wala Ndiaga Niaw Fodé am na ngemb Fodé koy jëm ko Mon di bañ Mon rëpp nañu ñoom ñaar de Mon Fatick Fodé Mbissane rëpp nañu ñoom ñaar lan la arbitre wax déglu lu arbitre wax waaw Mon Fatick Fodé Mbissane Ous Diarekh Pa Moussa waaw arbitre jox na victoire Mon Fatick waaw arbitre nee na Mon moo daan Fodé d'accordul Fodé Mbissane d'accordul de recours am na boo d'accordul ñëwal bind recours Pa Moussa Sapeur Général Diarekh rëpp nañ jogaat de aca bëre leen waay demi-finale boobu yàgg na métti na Ous Diarekh Sapeur Bargny lu bëri na cambar-cambar di wàññeeku woon demi-finale boobu jeex na Général Diarekh Pa Moussa Sapeur demi-finale ba jeex na ñu déglu lu arbitre yi wax par point lay jeexee de Pa Moussa Ous Diarekh waaw ñu déglu lu arbitre yi wax victoire de Pa Moussa Sapeur oh non victoire Ous Diarekh waaw arbitre ba jox na victoire Ous Diarekh Général Diarekh génn na Pa Moussa Sapeur waaw 250 personnes la ñu amagum ci live war nañ mën a am 300 personnes du Palmarin Petit Brac ñu taf na ko plaqué Petit Brac bañ parce que seen temps bi jeexul dañuy dem pause du Palmarin Petit Brac Ndiaga Niaw dem nañu pause waaye final ba poussière ba tamit dem na pause Abdou Khadir Faye wala Abdou Faye nee na c'est pour toi Oumar Ndiaye le jeune policier depuis Sikhane borom Mbour
ak bu Njaga Ñaaw Ibnu Palmarin ñaari nga muy xonq la ñor Petit Barak xar na ko la ilaha illallah top 5 Petit Barak bu Njaga Ñaaw yóbbu na ko top 5 de xooli Petit Barak bu Njaga Ñaaw yóbbu na ko top 5 Petit Barak Njaga Ñaaw dana Ibnu ci xale yi Njaga Ñaaw ba jël na rogo di ci kaw Ibnu Palmarin waaw félicitations Petit Barak di courage Ibnu Palmarin waaw c'est la loi du sport day jaxabal de mu puus wala moom fond jaxabal général Diarekh bu Diarekh daan na moon Fatick jël na poids léger ndeysaan Ous Diarekh jël na poids léger Ous Diarekh jël na ordinateur Ousmane Kama plaqué na ko yëpp ci bopp xoole Petit Ndiaye daan na Ousmane Kama Jangan lupa akseler combat bari terjun Indonesia kejar para kalau Bumarakis Grand Besin Loksen Keces
Balin Jakalabu tak saya Birame Mbissine Birame Mbissine sen bamne bi banta na sen waaw da ko buat prise Birame pante ko Balin Jakalabu Balin waaw Fils de Balin daan na Jakalabu ndeysaan songale na ko door ko ci suuf waaw Baka yaayam indépendance jogantaan Baka yaayam indépendance Indépendance jogantaan tan nambal ka yaayam waaw Indépendance jogantaan tan nambal ko yaayam ada Pato numéro 2 Fatick Selu bu ndaw Pato 2 Selu ndaw na ñu ko Selu am na ngeen Pato ngay wër Pato 2 Selu bu ndaw koy songalem de Pato 2 Selu bu ndaw ñoom ñaar ñëpp am nañu jëm Selu bu ndaw dafa koy songalem de Pato 2 Selu bu ndaw songale waaw Selu bu ndaw Selu songale na ko ndeysaan Selu bu ndaw songale na Pato 2 waaw Selu bu ndaw songale na ko door ko ci suuf waaw Selu bu ndaw tànn na Pato 2 Selu bu ndaw daan na Pato 2 Birame Mbissine Sène Balla Gibane Petit Ndiaye Birame Mbissine jël na avertissement
déplacé na Petit Ndiaye daan ko Birame Mbissine daan na Petit Ndiaye Ngor Ngom aref mana Tamba yasam imadin roga wagan hedan tafi voilà recours parce que ade posé ina commission ne ranget na bangar allez on confirme verdict fay arbitre layna bato do ayena aca kon Sele bu ndaw daan na bato 2 waaw leer na Sele bu ndaw daan na bato 2 ordinateur Jammeh ndak ñoo nga ca Fils de Batling waaw Fils de Batling daan na Indépendance bu Ndiobène Tallene Jammeh nag ñu doon di ñëw dem na ardo ñu xolal ko tànk ba waaw avertissement pour ordinateur Ordi am na ñaari avertissement Jammeh am benn avertissement kon résultat bi warul bëri lool de Ordi bu accéléré combat bi da ngay ñàkk de Ordi Jammeh nag ngay jaay ordinateur Jammeh l'expérience fait la différence Ordi war na ko ndombo wóoraat na ko ndombo ordinateur Jammeh nag daf koy daaram déet penalty lamb la waroon na ko ndombo Jammeh rëcc wóoraat na ko ndombo ordinateur yàlla si l'expérience fait la différence Jammeh nag ngay jaay courage de leen ne waaw courage ndeysaan ko moom métti la ñu bëre ñoom ñaar ordinateur yàlla si nit daan na Jammeh nag ngay jaay ante première demi-finale baa ngi doon Fils de Batling Birame Mbissine Fils de Batling Birame Mbissine première demi-finale poids lourd fii ci Thiomby Birame Mbissine Fils de Batling ndeysaan ñoom ñaar nañu bëre bëri na lool de bëri nañu combat yu bëre bëri ndeysaan waaye li ñu mujj a bëri yëpp Fils de Batling moo ko daan fan la ñu mujj tey Fils de Batling
Birame Mbissine dugg na génn Fils de Balla rëpp déglu arbitre ay wax waaw Birame Mbissine daan na Fils de Balla ndeysaan Birame Mbissine seen daan na Fils de Balla waaw enfin Birame Mbissine daan na Fils de Balla naa la ñaari saison yi ñu génn nii li ci bëri na lool waaw dem foo dem ci Fils de Balla moo doon daan tey Birame Mbissine jël na revanche am ndeysaan ak deuxième demi-finale yi noonu c'est le bu ndaw ordinateur ndeysaan ku daan Birame Mbissine ngay fekk ci finale ordinateur round d'observation ordinateur c'est le bu ndaw ndeysaan c'est le ordinateur ordi ngay war ñam ordi c'est le dagale na ko daf koy daan ordinateur yàlla sini daan na c'est le bu ndaw ordinateur en finale kon finale Birame Mbissine lay doon ordinateur tey yàlla sini c'est parti sama gars yi final poids lourd lambu Coombi Kam Saate 16 mai 2026 Birame Mbissine Sène Mbam ne bi ban ordinateur waaw ñooy def final ndeysaan 2 heures moins fii di Coombi Kam Saate ñu bëgg waa commune bu Coombi yëpp ñu bëgg waa Gandiaye waa région de Kaolack ndeysaan ñu bëgg Général TV dama nuyu di leen ziar ordinateur Birame Mbissine Sène Birame Mbissine daan demi-finale Fils de Balla ordinateur daan demi-finale c'est le bu ndaw final poids léger wu jaar moo ko jël ci moom fan final raw boobu petit bras jël ko ci kaw Ibnu Palmarin waaw poids lourd baa ngi noonu mise 1 million ndax day ñibbi Mbane Niakhar wala day ñibbi bi Mbane Niakhar daal maa ngi doomu Fatick la ñu doomu Niakhar Modou Faye ordinateur Birame Mbissine Sène am na bi Mbane
Ordinateur war na ko ndam Ordi war na ko ndam Ordinateur Birame Mbissine Ordi war na ko ndam daf koy daanam der penalty lamb Ordinateur jël na lamb ja Ordinateur daan na Birame Mbissine